billahi bokk yi bàyyi xel di topp tafsir diwaan bu tedd bi tey noo ngi war a commencé ak yéen baaraka lii fi umril munashilu bika wa minhu li yaji'u nusulu alayka usni ya kitaaba rabbi wa anta li xillun wa anta hibbi waaja'ani bika albaqaa'u ya kitaab rabbi wa saxsaxta li xayri al ataab anta alkitaabu wa siwaaka taabi'u laka wa inni maasikun mutaabi'u. kon tey ñu war a tàmbali foofu incha allahu. Sëriñ Tuubaa nee na baaraka barkeeral na lii ñeel ma fi umri sama dund gépp almunasilu aji wàccee xam ji bika ci yow de waye ji uta dana dikkal lii ñeel ma ñin fu bàyyi ko fa moom annusulu li nga xam ne moo di ay bernde nee ni sama dund lépp yàlla barkeel na ko. yàlla mi nga xam ne mooy ki wàcc alquran moo barkeel sama dund lépp. waxoon naa leen dund bu barkeel rek dund doomu aadama bi daal di jag de waaye dund bu barkewul rek mooy amul njëriñ de. dund bu barke rek mooy li am solo. yàlla defar sunu mbir yépp dugal ci barke de dégg nga de moo tax muy sama dund yàlla muy aji wàccee alquran moo ko barkeel waaye mi ngi ko barkeele ci alquran. waaye jamono ju nekk ay bernde yi bee ko ci yàlla day ñëw di bàyyi ko ci moom di ñëw ci man lépp ma di ko amee ci alquran lay waxanteeg moom Sëñ Tuubaa naan ko baaraka barkeelal na lii ñeen ma fi umri sama dund al munasilu aji wàccee xam ji bi ka ci yow de dégg nga ci lay barkeele sama dund de way jiw te dina dikkal lii ñeen ma min fu bàyyi ko fu mu annusulu ay bernde lépp ci sa daraja ci laa koy amee yow alquran usni sama tagg alayka nekk na ci yow yaa kitaab rabbi yow téereb son borom bi wa ante ta yow xillun ab xarit nga lii ci man wa ante ta yow ba tey hibbi sama soppe nga de yow alquraanu sama borom ji dana ma sax dàkk di la kañ di la tagg de waxtu ne lu rafet rek laa lay wax duma la wax mukk safaanug loo xam ne kañ la de lu gën a rafet lépp lu ñuy wax ci lu rafet la gën a rafet moom laa lay wax yow alquran de ndax yow yaay sama xarit dégg nga de waaye nag ba noppi nag doon sama soppe daal yow sama soppe nga waaye ba tey xarit itam danga koo doon ci man yow alquran de waa jaani jublu na ma bi ka ci yow albaqaa u des yaa kitaab yow téereb rabbi sama borom de wasan saat te dàq na li xëyree mu jëm ci kur man alxetaab lépp luy xeeti ya daange de yow téereb yàlla yi bu ma demee ba di fi des te duma xewi duma sàppi te dootuma faatu mukk nee ne alquran de moomu jublu de ndax alquran daf fii des de fee lu baaxam fi rek alquran am fi de mu ngi noonu moo tax mu ne li ma jublu moo di des te loolu maa ngi ko amee ci yow téere bii di alquran te sama borom moo ma ko defal de waaye ba noppi nag dàqal ma képp koo xamee ne lépp loo xam ne lu ñu yedd la loolu du ma ko jublu mukk bu ma demee ba am ko ci alquran la de ndax ku mooy ci alquran doo dem ci lu ñu lay yeddee ndax kuy jàng alquran yaa ngi nekk ci lu yàlla santaane yaa ngi nekk ci loo xam ne buur bi laahu gërëm na ko de moo tax mu ne waa jaani jublu na ma bi ka ci yow moo ci sa daraja albaqaaw ak des de yaa kitaab bii yow téeréb sama borom bi de bu ma demee ba di fi des loolu suñu borom defal ma ko ci yow la de wasan saxta te dàq na li si wa li xayree mu jëm ci kur man alxitaab lépp lu yeddaange de alquran lépp lu ñu yeddee doomu aadama moo ma ci jëlee man Sëñ Tuubaa de anta yow alkitaabu yaay téere bi dégg nga de wataabiyon aji topp la dégg nga si waa ko kurut yow la ko jëm ci yow de wa inni te man Sëñ Tuubaa maasikun aji jàppandiku laa ci yow de dégg nga de aji jàppandiku laa ci yow waaye mutaabixoon tey aji topp la de nee na ko alquran yow yaay téere bi de yow yaay téere bi nga xamee ne kenn mënul laa teggi bàyyi la de ñuy topp ñëpp yow la ñuy topp buñ bëgg a dem ci yàlla moo tax mu ne ñiy toppee ñëpp yow la ñuy topp de yow yaay ngoy waay bi gën a dëgër yaay bil xorwatil wusqa lan fisaama laha yaay buum gi nga xam ne mooy buum gi gën a dëgër te du focc mukk de naa xam ne man Sëñ Tuubaa moo toll damay jàppandi ci yow waaye di la topp de ci waxtu ne de moo tax mu ne ko ante yow alkitaabu yaay téere bi wa si waa ko kurut yow taabiyon aji topp la lakka ñeel la de yow toppoo kenn te yow ñëpp la topp kon nag wa inni man Sëñ Tuubaa maasikun aji jàppandiku laa ci yow ne waaye mu taabiyon tey aji topp la de dégg nga na nga xam ne yow téere bi toppoo kenn waaye nag kurut yow itam yow la topp de kon loolu rek ngëneel la loolu bu ko taggoon alquran rek mu doy sëkk walis leneen de na ko téere bi na ko waaw loo muy bëgg a wax mu ne ko yow de toppoo kenn de parce que yàlla la wàcc te yow nag dañ laa topp kon nag na nga xam ne man nii di ak jaam doon sa xarit doon sa soppe na nga xam ne damay jàppandi ko ci yow de waaye bu nëpp nag di la topp de ci waxtu ni di la jàng de radiitu gërëm loo naa an ka walis la yaa kitaabu yow téere bi abadan faw bi xëyri suxtun ci lurut ak sànji dégg nga fa abidaata saxales na xoolaay sama kawe de nee na ko yow alquran gërëm naa la
yow sa téere bi yàlla bi gërëm naa la gërëm goo xam ne dootul doggati mukk ba faw heure bu ne du ma la xalab du ma la mere mukk du ma la sànji heure bu ne dama lay gën di gërëm de ndax yaa saxal sama kawe bu ma demee ba amee kawe bu ma demee ba kawe yàlla yëkkati ma bu demee ba amee ak tedd nga suñu borom yëkkati ma foo xam ne kenn du fa yegg loolu maa ngi ko amee ci alxuraan de moo tax mu ne radiitu gërëm loo naa an ko walis la yaa kitaabu yow téere bi yàlla bi abada faw laa lay gërëm loo bi xëyri suxtun ci lurut ma lay sànjeeti de ndax fa abida yaa saxal dàkk xoolaay sama kawe de diftuka taggan gi yaa kitaabu yow téere bi yàlla bi xalil na nga ko saxla lii ñeel ma alxiraan li nga xamee ne moo di bernde de wa nawire te yàlla na nga leerale bii ci sama jëmujj albilaada samam réew wal qura ak dëkk yi de nee na ko yow téere bii di alquran man sëñ Tuubaa mii di wax ak yow di la tagg sa gan dong la kon nag dama bëgg na nga saxalal ma bernde ndax gan bu ñëw day bëgg maanaam ka muy gane mu di ko defal bernde de moo tax mu ne ko sa gan laa di yow alquran kon nag ma saxalal bernde ay ñam yoo xam ne moom lay lekk wala ay ndox moo xam ne moom lay nan waaye du bokk ak na ñam yi ñu xam waaye du bokk ak naan yi ñu xam ne déedéet alquran li muy jox sëñ Tuubaa leer guy beekoo ci yàlla lay beekoo de dégg nga leer guy beekoo ci yàlla moom lay doon waaye du doon loo xamee ne xeeti ñam yi wala xeeti boisson yi moom lay naan wala xeeti ceeb yeeg nangam yooyu la ko jox déedéet moom leer la guy beekoo ci yàlla mu di ko jox de moo tax mu ne ko man sa gan laa yow yow téere bii di alquran kon nag ma saxalal bernde nag ma ganale waaye na nga leeralee ci sama jëmm ji sama réew ak samay dëkk buñ demee ba leer sama réew buñ demee ba leer na nga ko leeralee sama jëmm ji de ndax moo yëkkati alquran bu demoon bay ràpp wala muy daanu Sëñ Tuubaa moo yëkkati alquran kon kenn ku nekk fu mooy ci alquran amee na ko njukkal de ndax alquran bu siiwee fii ci Sénégal fu ne ñu fay jàngal alquran bokk na ci jëmmam ju tedd ji de rawatina ci dëkkam yi nga xam ne la ko sancal boppam foofu yëpp alquran la fa jëmbat de su ko defee réew mépp moo tax alquran fu ne di jolli fu ne de wa seextu dëggalu naa bil baaqi te kàttanu yàlla muy aji sax ji alkarim yi day aji tedd bi ka ci yow alquran de bi ka ci yow yaa xayra kitaabin woo naa la yow ngën ci ab téere waa ma xawta ku far nga sa kiyaa samay sikk sàkk de nee na yow alquran damaa sukkandiku ci kàttanug yàlla mi tudd baaqi tudd karim mooy ki fee sax ta du faatu waaye doon koo xam ne mooy karim mooy ku tedd balaa nit da ko ñaan mu defal ko de waaye nag ci yow de nit ki mantu wax ne damaa sukkandiku ci yàlla mooy ci alquran de alquran mooy sabab bi nga xamee ne moom la ñu xamee ne nit ki kat sukkandiku nu ci yàlla nit ki kat mu ngi topp yàlla de moo tax ma ne sukkandiku naa dëgërlu naa ci kàttanug yàlla mi fee sax ba faw tey aji tedd waaye nag lépp ci yow laa koy defee de yow mi nga xamee ne téere yëpp yaa ci gën ndax yaa dindi ci man lépp loo xam ne xëyti sikk sàkk la de surtout dëgërlu naa bil baaqi yi ci kàttanug yàlla mi fee sax ba faw dégg nga de alkarim tey aji tedd bi ka ci yow alquran yaa xayra kitaabin woo naa la yow ngën ci ab téere ba ma xawta kook far nga sa kiyaa sama sikk sàkk de këram ni teral na ma allahu yàlla la dal fu jaari fa kàccoor ya de bi ka ci yow alquran ci sa daraja de wa jaada te tabe na lii ñeel ma bi fay din ci bëbbu xéewal yoo xam ne jaarin aji daw la de ne ba ma nekkee ca kàccoori muy tubaab ya saay-saay ya ñu bon ña ñu yées ña niti safara ña nee suñ borom terale na ma ci sa daraja waaye suñ borom may na fa may yoo xam ne day bëbb ko tuuru kenn du xam fa mu bee ko dégg nga du jeex mu ko tabi muy soxti du fees de kooku mooy alfaydu de nee nag moo demee ba am ko faydu boo xamee ne ay xéewal yuy bëbb la ba muy bee ko di jeex fi muy sotti ci man du fees nee na loolu nag ba ma nekkee ca tubaab ya ca kàccoore la ma ko yàlla terale waaye ci sa dar yow alquran de boytu yéene naa sukuroo ak cantam la dal abraari fooy baax ñi de musaane nii diirum ñoŋal na ma an jumlatil asraar yi walis mboolem way yiis ñi de nee na yéene naa sant la ci waxtu ne ba fa woy baax ñi de mooy léegi nag mu ñibbi Sénégal di sant alquran dégg nga de li ko borom defal ci alquran de ku ko mooy al abraar bu lee fu jaar nag mooy saay saa si nekkoon ak ci géej gi muy tubaab yi de moo tax mu ne yéene naa sant la fa woy baax ña diiru ñoŋal nga ma walis mboolem way yiis ñi de asraar mooy tubaab yi ba tey de ci seen tur yi la bi mu nekkee ci géej gi nga xam ne ñoo di asraar yi suñ borom musal na ko waaye alquran ji mu yore woon moo taxoon suñ borom musal ko ja moo bu ñu ci géej gi ci abraar yi yéene sant yàlla lam ko doon defal ci alquran ci géej ga musal ko ci mboolem asraar yi mu ne ko nawetu yéene naa sukuroo ak cant la dal abraar yi fa woy baax ña musaane nii diiru ñogal nga ma diiru protésé nga ma an jumlatil asraar yi walis mboolem way yiis ñi de di la ba musul borom protésé ci mboolem ñi nga xamee ne mooy ñu yiis ñi ci laa yéene di ko sant moom yàlla ci laa yéene di ko sant moom alquran ba ma nekkee ci way baax ña de ndax moo ma ñoŋal ba ma nekkee ci ñu yiis ña ba lépp luy xeetu lor borom musal na ma ci ñoom de mi ngi ci alquran xadayta nii gindi nga ma inde siraari naasi
fa way yii si nit ñi wasunta nii te ñoŋal nga ma xan xiyéleel xanaasi walis pexem ka nga xam ne mooy njattaakoon ba di iblis lantula ali de ke gindi nga ma way yii si nit ñi ba tey mooy géej ga bu ne siraari naa si mooy ñi gën a yées ci nit ñi ñoo ko yóbboon ca tukki ba te mooy nasaraan si de moo tax ma ne ko gindi nga ma ci yoonu siraatal mustaqim ba ma nekkee fa ña nga xamee ne nit ñëpp ñoo ci gën a yées waaye ba ma nekkee foofu ba tey yaa ma protéger yaa ma aar ba pexem saytaane suñ borom musal ma ci de kani moom loo na ma la allahu yàlla indal kaafiriin fa way weddi ña yàlla xam lu ci lu jiite ba ma nekkee ci tukki ba ba doo ak gannaaw ba tukki ba yëpp waaye nag xaadani wa mat nga ma li saakirin jëmee ci cant yàlla de yàlla sa borom mi la moom yow alquran moomu la moom loo yàlla mi la moom ci boppam ndax kenn ku nekk li nga moom sañ nga koo may ku la neex de kon yàlla moom alquran bu ko mayee Sëñ Tuubaa kon da koo neex de loolu coobareem la de xañ ko ku ne may ko Sëñ Tuubaa de moo tax mu ne ko yàlla moomu la moom loo ba ma nekkee fan ca ña nga xam ne dañoo weddi yàlla ba tey ca géej ga lay wax de ba ma nekkee ca géej ga la ma yàlla rocc secret ba barke ba leer ga yépp jox ma ko de dégg de waaye nag ak gannaaw géej gi itam yàlla daf ma ko daal di joxaat de waaye nag nee na ko loolu nag moo ma womat heure bu ne ma jëm ci li nga xam ne mooy sant de ndax kuñ defal ku ne foog nga di sant de malaka ni moom loo na ma la allahu yàlla indal kaafiriina ba ma nekkee ci way weddi ña yàlla xablu ci lu jiitu wa bax doo ak gannaaw ga de dañuy womat na ma la li saakiri jëmee ma ci ak cant de kon yàlla kum defal dangaa war a sant te yàlla jox na ko xablu ak bëx du yëpp muy ca géej ga ak gannaaw géej ga lépp suñu borom may na ko alquran teg ko ci loxoom moo tax loolu ma waral heure bu ne muy taalif ay xasida di sant boromam mi ko may alquran de yéene naa sukru ak cantam bilaa kufraani ci luru génn xëyti aji weddi wakaana te nekkal na lii ñeel ma bil xayri ci li nga xam ne moo di yu baax yi bil xayri ci li nga xam ne moo yiw yi fii jiraani ci sama biir dëkk ndoor de nee na yéene na ak cant ko te du musul jëf mukk woowu mooy kufraan mooy ñi defal la ba noppi nga ne mutt góoxu sa lex defe ne da nga ko yeyoo rek loolu ci baadol la bokk kon sëriñ bi alquran li mu ko defal moo taxar bu ne day feddili ak yéeneem di delloo alquran njukkal ak sant te du sul jëf mukk nekku ne alquran da koy defal dara wala boromam defal ko dara bu noppi mu góoxe ay la xam defe ne da ko yeyoo am na ci nit ñi ñoo xam ne loo leen defe ne dañ ko yeyoo baadol la bokk rek moo tax mu ne yéene naa cant la te du ma sul jëf du ma wi mukk muy ñàkk la sant waaye de moom kat nekkal na ma ci mboolem yu baax yi ci samay biir dëkk ndoor de samay dëkk ndoor mboolem yiw yu ma fi am ak jàmm ju ma si xam ñoom ñëpp maa ngi ko amee ci barkeb alquran de gindi na ma allahu yàlla xaliliya moom mi nga xam ne moo di sama xarit alhabib tey doon sama soppe bi ka ci yow de waxaadete wamata na lay jëmee ci man mun naa kulli labib mbébatu gépp waaji xelu de nee na yàlla sama borom gindi na ma moom mi doon sama xarit ba noppi te doon sama soppe waaye gindi gindi moom yàlla mi doon sama xarit te doon sama soppe ci yow la amee de ci sa daraja la amee de waaye boo taxtoon yow du ma gindeeku de waaye womatal na ma képp koo xam ne kuñ naan ku xelu la yàlla jox na ko xel rek de dégg nga de kooku mbébétam la mu doon mbébét yëpp suñu borom jox na ma ko de gis nga kon bayit ba nga xamee ne moom la tàmbalee woon moom lay dellu tëjewaat xasida gi laa saka fii kawnil xalila wal habib liman yaqudri mun naa kulli labib moom yi tëj xasida gi daal di waxaat ne daan yallaahu xalili al habib bi ka waxaadali mun naan kulli labib ci digg ne subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga xamaa yi ci foonu walis lépp loo xam danañ ko ko melal ci ay doom ak i jaaju de wasalaamun jàmm alal mursalina yàlla nekk ci mboolem ku yàlla mosu yónni walhamdu melow sax dàkk rafet lillaahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamina moom mi nga xam ne mooy borom bindee fi de sell ak sama borom maa ngi koy sori lépp lu yellut ci moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga walis lépp loo xam ne ñi ngi ko koy melal ci ay doom ak i jaaju de jàmm yàlla nekk ci mboolem ku yàlla mosu yónni meloo sax dàkk tarafet aji sax la ñeel yàlla rabbil alamina moom muy borom bindee fi de loo xam ne moom la tënki woon sum soo un wa tabaxoo dit waaluhu minhu foofu la yem neen xasida goo xam ne da koo tënkee lam yem sashum su lii lam yem sashum soo un di wat borom lam yaakaar fa yàlla yëpp yàlla dëggalal na ko jox ko moo tax bismillaahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna arrahimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaaxira ci tur yàlla mi nga xam ne mooy kii xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna at tey aji yërëm ku ko soob ci àlaaxira wasala yàlla julli allahu yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi muhammadin turam mooy muhammad wa ala ali ak ñoña wa saxbi ak saxaabaam ya wasallama tamu dolli ko wala tasliman ak dolli góolu de mooy maa ngi daal ci yàlla mu julli ci yonente bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy muhammad yàlla julli ci waa këram ak saxaabaam ya te fu mu toll di dolli sëlmal ak kólleti ci moom de xaxam maa ngi ñaan yàlla mu dëgg la li ñeel ma
bi joodi ci tabe gi nga xam ne moom la tabe bi joodi ci mën a maye gi nga xam ne moom la mën a maye mu dëggalal lii ñeel ma lam yem sa sum mosul leen di laal su un lenn lu ñaaw de yàlla maa ngi koy ñaan mu dëggalal ma wax jooju de nga xam ne lenn loo xamee ne lu ñaaw la wala luy naqari jaam bu yàlla gërëm dana ma dal du ma dal de mukk kon loolu mooy lii lam yem sa sum suun maanaam max naa aaya ji lay ñaan yàlla mu dëggalal ko ba bu mu ko dal de mooy lenn lu ñaaw de waxtaan wax yàlla maa ngi koy ñaan mu dëggalal lii ñeno bi joodi ci mën a maye gi mën a maye kon yàlla ku mën a maye la moo tax mu bàkk ko ci melokaanu aljuudu mooy ku tabe la bëgg nag suñu borom tabe ko boo moom sëñ Tuubaa mboolem yu ñaaw yi du ko jublu ma ko moo tax maa ngi koy ñaan mu dëggalal ma ci mën a maye gi mën a maye lii ñeel ma lam yem sa sun baatam lam yem sa sun su un bu mu mosa jublu de mooy lam yem sa sun mosul leen di laal su un lenn lu ñaaw moom sëñ Tuubaa ba tey di dugg ci biir max naa ay ji de suñu borom musal na ko ci lépp lu ñaaw mosul koo laal de mu ne ci yàlla mu jëli ci yonent bi nga xam ne mooy suñu sang yàlla jëli ci waa këram ak saxaabaam ya te mu dolli ko wóolu ci waxtu wu ne de yàlla maa ngi koy ñaan mu dëggalal ma ci mën a maye gi nga xam ne moom la mën a maye ci waxam ji nga moom la wax ne lam yem sa suñ suu un maa ngi koy ñaan leen lépp loo xam ne lu ñaaw la moom suñu borom subhaanahu wa taala mu musal ma ci de laam gi lay jël woy ko jël nga woy ko jël nga laam nga woy ko jël miim nga woy ko jëlaat miim nga woy ko jël sa ak geneen siin su waaw ga ak xal kubéer ga ak miim ga ak siin su waaw sa ak waaw ga ak xamsa gu mujj ga loolu yëpp ay bayit insha allahu de yàlla na ko yàlla fayal nag mu tàmbali xasida gi rek sant bon laa yatawahu li saati kadaru wa bi masarati yajril qadaru juhu déet di jublu mukk li saati di ñëw ci sama jëmmu kadarul luy xeeti nax de waaye ji dana daw alxadru dogalug yàlla yi bi masarati ci loo xam ne daf may bégloo de mooy nëx mooy dogal bu naqari jamono ju nekk doomu aadama mi ngi dund dogal boo xalaat ko sa mënu ci dara jàppe ne mboromum mbindeef moo ko teg te fekk yàlla ko teg sañuy tuddee dogal bu naqari la bu bàyyi ko ci yàlla muy nëx boo déggee nëx mooy loo xamee ne rek jëfandikoo ko kenn du ko jëfandikoo lu mel ne mbaat na moo xamee ne dafa nëx ay tilim nañ ci dugg ku ñëw boo naan bu gisee nëx yi dootu ko naan nit ñi day am jamono joo xam ne seen jamono jépp day nëx ci ay musib tolo rek la yàlla di wàcc ñoom dogal ci ñoom de mu ne lu mukk sama jëmmu lenn luy xëy nëx na mooy dogal yu naqar yi waaye nag